sur également la question des parlementaires am na loo xam ne aussi foog ma wax ko parlementaires yi ñu ngi fi ci ba tey dossier Ousmane Sonko bi ñuy lever immunité parlementaire ñaari fan lañ ko def moo lay wan ne mbir mi changé na léegi am na député bu ñu wax ne dañ ko bëgg a lever depuis combien de temps une semaine xam nga fast track kon amatul par rapport ak li fi daan am kon réew mi changé na sur un point et ça c'est à saluer. que ginnaaw bi ñu jàppee Ousmane Sonko peine bi nga xamante ne dañ ko doon toppee ci mbirum viol corruption de mineur bi 2 ans yi amatul parce que yoon loolu la wax. corruption de la jeunesse. corruption de la jeunesse amatul. li ma wax ci olof également mooy samay naataango wax nañ ko question barricades yi également c'était des barricades yoo xam ne yoon nanguwu ko parce que am na benn ministre bu ñu déggee également mu ne c'est une mesure administrative waaye xam nga mesure administrative du loo xam ne da nga koy bind. da nga koy bind pour motiver ko pour permettre ki nga xam ne da nga ko koy teg moom mu dem ci justice mais mesure administrative mënul restreindre des libertés pendant 55 jours loolu amul. man dégg naa ñu bari di ci débat soxlawu ko parce que am na fait yoo xamante ne mënul doo dugg ci loi d'amnistie des disparitions forcées exécution extrajudiciaire torture traitement dégradant cruel yooyu yëpp duggul ci loi d'amnistie ci statut de Rome dañ ko considérer comme des crimes contre l'humanité te crimes contre l'humanité du dugg ci loi d'amnistie donc loolu yëpp jarul nga ciy ñëwaat da ngay juger ça da nga koy juger c'est des faits yoo xam ne da nga koy juger te amoon na fi ay disparitions yoo xam ne kenn expliqué wu leen loolu dafa soxlawul loi d'amnistie encore que loi d'amnistie bi dafa ne des faits de nature politique est-ce que yow alkaati bu dem fekk ay nit di manifester nga taxaw ci balcon viser dóor bal kenn mu est-ce que yow politique ngay def dafa meurtre la c'est des faits qui sont détachables de l'action politique ou du champ politique mais au-delà de ça li ñu naan ay disparitions forcées exécution extrajudiciaire torture traitement inhumain cruel et dégradant ci statut de Rome ak crime contre ak les règles internationales de droit pénal loolu mënul dugg ci loi d'amnistie donc jarul sax koy réviser ñaar yëpp boo ko jëlee par quelque bord boo ko jëlee yëpp jarul ñu koy réviser parce que loi d'amnistie fait politique la wax loolu amul benn rapport ak politique disparition forcée ban rapport la am ak politique nga toog ba ngoon jàpp ay ñaar nit yeewu leen par exemple yóbbu wala keneen ñu lap ñuy dee et cetera bu fekkee noonu la demee parce que y a des indices bu noonu demee noonu loolu c'est des disparitions forcées wala des exécutions extrajudiciaires loolu am loi d'amnistie bi waxu loi d'amnistie bi li mu wax mooy Sonko taxaw ne Mame Mbaye Niang lii la wax politique Mame Mbaye Niang et cetera keneen taxaw ne damay def manifestation Sonko laa àndal vif Pastef vif APR ñu jàpp la loolu duñ la juger président Diomaye bind ne politique yi du dugg ci justice bi à Pastef li ñu koy def ça c'est politique loi d'amnistie bi lan la couvrir mais boo ci bëggee sànjaafu di dugal naan ay ñenn ñi ma rey ak yooyu dama ciy dugg da ngay nax sa bopp de kooku bokkul ci loi d'amnistie donc su loi d'amnistie jarul changer jarul abroger mais ñi fi am yëpp dañ ko war a juger dañ koy juger te amul benn rapport ak loi d'amnistie bi parce que nga taxaw rey nit bu dee day manifester wala muy def sport lu ci yoonu ay politique donc loi d'amnistie bi ki mu doon profiter xam nañ ko du woon Pastef parce que ñi dem ba voter loi d'amnistie amoon nañ ay renseignements yu leen wan ni dañ doon perdre pouvoir bi moo tax ñu yàqamti def ko d'ailleurs Pastef a voté contre la loi d'amnistie Sonko moo woo député yi moo yónni ay nit ñu wax ak député yi ne leen bu leen voter pour la loi d'amnistie kooku kay doy na message bu fekkoon arrangé na leen dañuy voter contre dañuy voter pour mais député Pastef yëpp assemblée dañ ne ñoom duñu voter loi d'amnistie bi parce que Sonko moo demandé na duñ ko voter Sonko moo leen wax ñoom ñëpp ne bu kenn voter loi d'amnistie parce que loi d'amnistie bi ñoom lay profiter ñeneen lay profiter parce que ku def dara yaay ragal dañu ñëw ne Sonko dañ lay bàyyi Sonko ne man bu ñu bàyyiwul sama militant man bañ nañ fi bàyyi musuma demander liberté provisoire ba pare ne ko dañ lay may liberté provisoire mu leen bëgguma liberté provisoire yéen a régler seen dossier lijjantil leen ko seen bopp
annuler leen seen procédure mu naax saay ñu ne ko loi d'amnistie mu ne yéen a xam mais man demandé wu ma dara te demandé wu ma tamit report élection mu woo ma ne ma demal ci ñoom Aïda Mbodj ak ñoom Mimi Touré nga woo leen ñoom ñëpp ñoom tey mën nañ ma seede boobu Diomaye mu ngi prison Sonko mu ngi prison mu ne ñu nañ leen woo ñoom ñëpp ne leen dossier bi ñu déposé cour suprême defe naa Aïda Mbodj wax na ko benn jour ma woo leen ñoom ñëpp ne leen dossier bi ngeen déposé cour suprême pour affaire u Sénat bi bañ ko tasee dañuy def recours Sonko ne leen dossier bi ngeen déposé foofu génn leen ci parce que bu ñu nee Sénat ni ñu ko tasee baaxul Macky Sall day reporter élection yi xam nga kooku bëggul report parce que xam nga ni day gagné yow nga ni léegi maanaam bokkatoo ma ne la d'accord mais man du ma ñi fi newoon dañ daan ñëw ne ñoom kese wala dara man ma ne nag man la bu dul man nag aussi projet bi rek moo am solo Sonko loolu la mos a wax projet bi léegi loolu moo tax mu teg Diomaye te Diomaye aussi doon koo xam ne tamit maanaam ñun de man de li ma gëmoon mooy profil le meilleur profil moom la waaw wallaay dal na et tout man loolu laa gëmoon man waaw te aussi wane na ko parce que ku dal la ku yarul la ku baax la te dafa jël lu bari ci Sonko moo xam ni mooy le leader de Pastef aussi moom Diomaye wane ne aussi il est digne de ce choix te loolu rek am solo te li ñu fàtte mooy ñoom c'est des croyants président Sonko mooy wax président parce que mooy président Pastef gëmul pouvoir ñu bëri xamuñu ko gëmul pouvoir bu ñu xamoon yàgg naa ko wax te bi ñu demee fële Ziguinchor wax naa ko bi ma génnee ba ñu seeti waajuram bu jigéen man leen gëmul pouvoir xamuñu ko sax moo tax pour ñoom day xeex pour am pouvoir mais gëmul pouvoir loolu moo tax pour mu choisir kenn da doon yomb moom bëggu ko gëmu ko léegi nag ñoom dañu defee Sonko dafa bëgg pouvoir après lañ comprendre ni Sonko ndekk di bëggul dara ci pouvoir gëmu ko day xam ni yàlla moo koy joxe yàlla mooy joxe pouvoir te ku yàlla jox ni mooy am pouvoir yàlla da en fait da nga koy am ba pare ni ñu defee politique bokkul ak ñële ni ñu naan defee politique ñoom politique dañ ko teg comme jaamu yàlla noonu la mës a gëm mooy li ma la day dellu rek ci Pastef ñoom ni ñu ko daan dundee doon ñoo xam déjà dañu am diine mais également dañu am ay principe Diomaye noonu la mel am na diine am na ay principe ba pare dara impressionné wu leen gis nga Diomaye dal bi nekk ci moom bu ko raw moo nekk ci Sonko nit ñi xamuñu ko dama ko naan yow ta fougue est une fougue de façade bu muy fuggee du fuggeewul de amul fugg de booy wax ak moom en privé da nga koy xam te kenn musuma gis ku dal comme Sonko damay joxe ñaari exemple foofu laa yem benn bi mooy biñ koy convoqué ci affaire Mame Mbaye Niang bi daf ma woo 6 heures du matin 3 fois fekk man dama julli tëddaat bi ma woowee 3 fois ma yeewu 9 heures defe naa samedi matin la woon ma yeewu 9 heures ma woo ko ba sonn jëlu ma gis ma xam ne boo woowee 3 fois 6 heures du matin rek am na problème après mu waat ma di óbbali ma ne ko sawaay yow sa xel dal na de man maa ngi la woo rek ngay óbbali mu ne waaye Bamba dama doon nelaw policier ñoo nekk ci biir kër gi di ma indil convocation man leen xoola bàyyi leen ma woo sama avocat bu pare ci laa tëdd nag faf nelawaat mu ne ko yow yaa dal xel affaire Mame Mbaye Niang bi ñu koy condamné fekk na soxnaam moo ko ne yow dañ la fekk dafa moom bu jullee fajar da doon tëdd mu julli fajar ba pare tëdd di dallu soxnaam ñëw yee ko ne ko dañ fayal bor bi di ko toog ne ko yow fayal bor bi dégg nga boru 200 millions muy reetaan mu ne ma ndekete dañ ma condamné ma ne ko si dama ne woon dama lay woo sax pour wax la ko mu ne ma amul problème waaw amul problème yàlla dogal rek noonu la mais du ma ko fay de bàyyi kook man rek léegi loolu moo expliqué keroog bi ñuy toj otoom fii dal boobu noonu dafa yàgg nekk ci moom nit ñi nag ne mais kii nan la amee lii xamuñu woon ni nit ki dafa dal. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateurs yi nuyu naa leen ziar leen sama gaay yi Maître Bamba Cissé laa leen indiloon actuel ministre intérieur
kàddu yi nga xamante ni seeni yëkkati na ko wax lu jëmoon ci li ëpp ci patriote yi li ñuy sàkku li ñuy demandé li ñuy xeex te muy événement yi fi amoon yi nga xamante ni seeni am na ci gouvernement bu Macky Sall lépp mu leer ñoo déglu woon nag moom gis-gis bi mu ci amoon tey jii nag mu yor ci poste boo xamante ni seeni poste bu am solo la ci lu jëm ci côté boobu pour lépp mën a leer parce que ministre intérieur moom defe naa ni bari na loo xamante ni seeni ci kaaraange réew mi yu demee noonu ci loxoom lay nekk kon tey jii du ko jiitee ak gis-gis bi nga xamante ni seeni moom la am ci mbir moomu kon xel day daal di dal ku nekk na xam na ni moom ku bëgg Ousmane Sonko la doo xoolee sax ci vidéo bi mi ngi xamal askan wi ne Ousmane Sonko ku dal la koo xamante ni seeni jomaay mi nit ñi di tagg naan jomaay dafa sedd jomaay dafa dal Ousmane Sonko sax moo ko gën a daal mi ngi xamle loolu mais daal lu ci mën di xew sama gaay yi li doon xeex defe naa ni saafarawu na ñaari poste yi nga xamante ni seeni moo ëpp solo ci li jëm ci wàllu ministériel yi instant bii nii mi ngi ci loxo Pastef ministère de la justice madame Yacine Fall moo fa nekk ku nekk xam na taxawaayam ci Ousmane Sonko intérieur bi maître Bamba Cissé mii yàgg sonn ci Ousmane Sonko yàgg koo xeexal yàgg koo taxaw tey jii moo ko yor kon defe naa ni li nga xamante ni seeni moom la Ousmane Sonko bëgg te li Ousmane Sonko bëgg mooy li askanu Sénégal yëpp bëgg kon defe naa ni ñoom dinañ ko doxal ci ni mu gën a baaxee ci ni mu gën a yemboo kon sama gars yi tey kàddu yi mooy kàddu yi nga xamante ni seeni bëggoon naa ko indi muy kàddu yi maître Bamba Cissé mu doon kàddu yu am solo xam naa ni lu ëpp ci patriote yi duñ ko déggee seen xel dina gën a dal ci maître Bamba Cissé donte seen xel dal na ci maître Bamba Cissé parce que yàgg nañoo gis taxawaayam yàgg nañoo gis détermination bi nga xamante ne seeni moom la amoon ci projet bi di soutenir Ousmane Sonko di soutenir li nga xamante ne seeni mooy patriote yi bi ci mujj rek mooy Azoura Fall bi ñu ko jàppee moom mii moo fa demoon bokkoon ci ñi nga xamante ne seeni ñuy taxaw Azoura tey ni mu koy defee ci Azoura noonu la koy defee ci mboolem patriote yi comme ni mu koy defee ci Ousmane Sonko rek tey jii nag moom lañ jox lu jëm ci ministère intérieur bi kon nag defe naa ni ñëpp ci patriote yi moom seen xel dina dal ci ministère intérieur ki ko yor kon sama gars yi kàddu yi mooy kàddu yi nga xamante ni si moom laa leen bëggoon a indil di fàttali tamit mbokki téléspectateurs yi comme ni ñu ko daan defee rek koo bu néegul chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi tey amee vidéo parce que day ci am solo kon sama gars yi ba beneen yoon ci beneen vidéo merci beaucoup